mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow mbokk yi di am mbégte rek bu baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi boobu ba léegi nu ñu koy defee rek ànd ak Sénégal Buzz 221 ci lépp loo xamante ne rek actualité la waaye tey ñu dox ci actualité bi nga xamante ni moo doxoon fan yi di actualité politique bi ci ko noonu nag ñu déggoon ci bàyyi nañ détenu politique yu bëree bëri ba ñu tuddoon ci kenn si suñu mama Ami Diagne mama Ami Dia maa ngi jëm ci tur bi waaye nag ni ñu ko waxee rek sénégalais yu bëree bëri jàpp nañ ni mama Ami Dia génn na waaye tey ma toog ak ki nga xamante ne moo di yaayam di suñu yaay madame Guèye madame Diagne ma nuyu ko at bu baax a baax ginnaaw bi ma ko dalalee yaay maa ngi lay nuyu rek ma bàyyi la nga nuyu ak mbokki internet yi Diagne. asalaamaaleykum wa rahmatullah. micro. man la Mati Diagne. yaay Ami Dia. di leen nuyu di leen sant. seen taxawaay. waaw jërëjëf yaay di ñu nuyu di ñu sant si li nga xamante ni moo di taxawaay bi comme ni ñu ko waxee rek keroog sénégalais yëpp dañoo xëyoon dégg li nga xamante ni moo di nouvelle bi mooy ñu ngi libéré détenu politique yi ba ñu tudd ci ki nga xamante ni moo di maman Ami Dia waaye yaakaar naa ni sénégalais yu bëri jàpp nañ ne maman Ami Dia mi ngi këram te yaakaar naa ni ba tey bàyyeeguñ ko mu yegg si fii nga xamante ni moo di ci kër gi bi ngeen déggee nouvelle bi naka ngeen ko dundee ak ba fii mu toll gisagu leen maman Ami. waaw ñun de bi ñu ko déggee. alxames yi guddi gëmuñu ko woon sax mais bi ñu xëyee suba. ñu ni dëgg la libéré nañ ko. ñun tam ñu dem 9h def visite ak moom. moom tam gëmoon na ko. ndax dama ëgsi rek mu laxasuma di jooy. naan alhamdulilah rabil alamin ñun tamit ñu toog 9h ba 9h ci guddi. di xaar ba au dernier moment ñu ni ñu këyitam génnul. ñu am déception lool daal di fay quitté. fekk ñu yendu fa yend bu metti bu am jafe-jafe lool. waaye macha allah bi ay 3h di jot. patriotes yi indi nañu fa añ mucc ayib macha allah. boisson ndox ak yépp. ñu continuer di xaar ba 9h ci guddi. ñu ni daal ba yeboo ngeen dem. ndax këyitam génnul. waaw. keroog yaakaar naa ne ñoo yendoondoo foofu keroog ci buntu camp pénal waaye jotoon nga dugg gis Ami bi ngeen gisantee lan ngeen waxtaan yéen ñaar. waaw moom de gëmoon na ko mu xam ñu ni ko tey ngay génn dama ñëw dugg si rek musul jooy mais keroog dama dugg si rek mu laxasama di jooy di wax alhamdulilahi rabil alamin musuma fa dem ba visité ko ba jooy mais keroog yóbbaale na ma. waaw elle y croyait ferme. léegi nag ñu toog di xaar ñun tam gëm ko. ba ñu fa yendoo ba guddi ci lañ ñuy door a wax ni këyitam ñëwul. ñu jaaxal ñu lool ndax détenu yi fay génn yëpp dañuy wax ni seen këyit dañ koy envoyé garde yi ci seen téléphone. ñun tam ñu jàpp si yàlla ñibbisi. waaw am nañu yaakaar ndax samedi ne Amine wowoon nañu ci samedi bi. àjjuma lañu fa yendu. samedi mu woo ñu ni moom de am na yaakaar ne xaj na juge bi dina defar këyitam lundi. mu ni bu leen ñëw toog leen rek ma woo leen. ngeen di door a ñëw. waaw bu jotee këyit bi lundi nee na dinañu woo. waaw ñu bari nag yaakaar ni ñu Ami génn na mi génnul. ma nga prison ba léegi. waaw mi ngi foofu ba léegi génnagul. ci loolu la ñu bëggoon waxtaan rek ginnaaw gis nañ ñi nga xamante ne moom la fa def muy giir bu yàgg gi yaay ñaari at yi nga xamante ne maman Ami. mi ngi 19 mois 19 mois naka ngeen ko dundee ci absence bi ak yéen. moom kay xanaa léegi dañoo wéral rek waaye defe naa ni moos metti woon na trop loolu moom def naa kooko woo sax dina xam ni metti na. dëgg yàlla. metti woon na trop. waaw ñu wàkkirlu ci yàlla rek.
xam ni fa mu nekk yàlla moo ko fa denc destin la jiitu woon na juddoom mënul woon ñàkk waaw mënul woon ñàkk ñu sant yàlla bu baax a baax a baax ndax am na ñoo xam ne génne nañu àdduna kenn seeteetu leen loolu laa koy wax toujours ma ne ko yow da nga war a sant ndax ñun ñu ngi ñëw di la seet si di la fekk ñuy waxtaan waaw loolu doy na sant yàlla waaw yokk la muñu rek te xam ne loo gis day jeex ñu seetlu ginnaaw bi ñu bàyyee détenu politique yu bëri na si ñoo xamante ne génn nañ def sorti waxtaan ak sénégalais ci anam bi nga xamante ne moom lañ leen jàppee ñu bëri gis ni teguwul ci yoon te tooñ gi ëpp na loolu ci li nga xamante ni moo di askan bi. détenu politique yooyu génn waxee noonu naka nga ko gisee. moom ci tooñ yi kay mu ngi jëkke ci ami liggéey ba wàcc ñibbisi ci kër gi 6 heures nekk néegam ñaari nit ñëw fekk ko fa wàcce ko mu ñëw duma dem te tàgguma sama yaay ñu ñëw ci sama néeg ni ma ñii de nee na dañ ma yóbbu ma ne ko fu ñu la jëmee mu ne ah nee na daal dañ ma yóbbu ma ne ko lu kii lu mu def mu ne ma juge moo ko woo moo tax ñu koy jël si ma ne ko ana seen mandat d'amener wala seen convocation mu ne ma déedéet juge bu la wooyee moom yooyu yëpp soxlawu ma ne ko lan moo may firngeel ni moom moo leen yónni ñu génne benn carte won ma carte bi sax nanguñu sax ma laal ko noonu la ñu génne ànd ak ami dem police centrale waaw mais keroog bi ñu génnee fii waa koñ bi yëpp dagg ñëw dañ leen noonu duñ ko yóbbu ba ñoom ñu nar a woo renfort fi laa ni ami duggal ñu dem dul yàlla neen la waaw ba ñuy eggee ñu ngi egg ay timis waa Pastef yebal nañu Maître Ndiaye ak Maître Sow ak suñu avocat Maître El Mamadou Ndiaye ñu ne comme que guddi na dañuy bàyyi ami mu fanaan plateau suñu xëyee suba ñu nanu ñëw à 9h ñu xëy suba 9h ñu dem mais li ma jaaxal observateur bi bindoon na ni les graves aveux d'Amy Dia koo xam ne kenn entendre gu la sax ñu ngi entendre ami à midi waaw ngeen xëy gis article boobu ñu xëy gis loolu ci l'observateur waaw man tamit toog foofu midi ñu indi ami di ko entendre ba 6h ñu ñibbi muy mercredi ak jeudi ak vendredi lañ fa defee rek muy jour bu metti boo xam ne kenn ko fàtte waaw keroog moom metti na lool ndax pour man dañ koy interroger rek bàyyi ko ñu ne ko terroriste la da ngay jot ay fonds da ngeen bëgg a taal réew mi loolu daal lañ ko jàppee loolu lañ ko jàppee te ñëpp ku ñëw teew ci kër gi nga ñëw ci koñ bi nga dem ci képp koo xam ami ku nekk xam na ragalam premier jour bi mu duggee prison dafa fekk xeex dafa daw rek dugg ci néegi ñëpp di ko rey naan ko terroriste buy daw yàlla moo ko bindee ragal néegu la rey mbóot kooku boo ko jiñee terroriste de nga xam ne da nga ko bëgg a denc rek ndax Pastef la bokk wax ji mooy loolu waaw ndax Pastef la bokk ndax Pastef la bokk rek waaw bëgg Pastef lool nag ndax man mii maa tax ñu dugg ci Pastef ndax Ousmane Sonko sama collègue la woon ma xam ci moom dugg ak jub micro mu formé suñu syndicat premier syndicat administration impôt et domaine Ousmane Sonko la woon ñu leen di xeex fu ne ñu affecté leen fa ñoom ñu gëm rek ngooy rek mu def fa 2 ans ba ni mu wàccee Waly Bodian jël avantage bu ñu am tey impôt Ousmane Sonko moo ko xeex waaw avantage bu fa nekk rek te ba mu fa jógee ca la avantage yi fa la yem ba mu fa xeexoon ba tey moo fa nekk waaw jàmbaar la xeexkat la jàmbaar la formé parti bi nag génn impôt et domaine ci syndicat bi ci la formé parti bi xale yi wax ma man leen kooku du lekk ger dafa dëggu dafa jub lu ñuy seet ci nit ku baax rek mu ngi ci moom kooku moom pour ngeen jàppoon bàyyi leen ko di dem jàppale ko ma jox leen numéro Ousmane Sonko ca début ba la ñu commencé militer suñu waa kër yëpp Pastef la keroog ba ñuy jàpp si amee dama ko ne ba nga yóbbaale ñun ñëpp de parce que loolu laa wax ñu ko jël si woon ba nga yóbbaale ñun ñëpp parce que ñun Ousmane Sonko lañu fii gisuma ko fi nekkul Ousmane Sonko bu dee looloo tax ngeen ko yóbbaale leen ñu carrément laa leen ko wax te ci loolu la ñuy dox ba léegi nag ragaluñ ci dara ci témoignage yi nga xamante ne ba tey ñu ngi koy gis ci détenu yi dafa mel ni léegi bëgg Ousmane wala ànd ak moom dafay nekk crime ci ñenn ñi nga xamante ne ay sénégalais lañ parce que gis nañ koo xamante ne moom xam ne na fond d'écran bi mu def Ousmane Sonko ci loolu lañ ko arrêté yóbbu ko
Ousmane Sonko de ku ko bëgg léegi deli la ku bëgg ñu jàpp la rek postel dara ci Ousmane Sonko wala nga wax dara lu baax ci Ousmane Sonko ànd ak moom rek moom sama kanam ci xott ñun de ñu ngi ci moom rek. léegi bu ñu jàpp ñun ñëpp benn par benn yóbbu. ndax gënuñu ña fa nekk moom la ñu nekk moom la ñu bëgg de. moom la ñu gëm yaakaar ni yàlla dina ko fi teg te yàlla bu yàlla tax suñu yaakaar. Ousmane Sonko yàllaa ko dugal ci xolu nit ñi kenn xamul lan la kenn. mbiru yàlla la daal du moom mbiru yàlla la. kon nag yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar. yàlla bu yàlla tas yaakaar ginnaaw li nga xamante ni rek mooy demu ami bi ci kaso bi. yéen ñi nekk ci ginnaawam naka ngeen ko doon dundee ak absence am ak yeneen yi nga xamante ne yéen a ngi ko doon dégg. ci lu bëree bëri moom naa ni weesu na metti daal kenn mënu ko décrire sa doom boo xam ne dañoo xëy ni ko foqat ci sa loxo benn bis mu liggéey ba wàcc 6 heures ñu yóbbu ko. loolu kay wax dëgg yàlla keroog bu may tàqali ko moom metti na keroog bañ koy defee de parce que tam gisuma lu ma fa saalitu gisuma lu ma defu waaw ñëpp a saalit ni jaayam ñëpp a doon yuuxoo waaye nag comme que amuñ ci bi xañ continuer di muñ rek léegi moom mis nañ ko waaw mis ngeen ndax koo xam ne kii toog nga 19 mois tabaski la woon ba tabaski delsi ba tabaski di waaj a delsi ndax dañoo tabaski ba teg ci 2 jours ñu yóbbu ko tabaski dellusiwaat na fi bay waaj a dellusiwaat kon nag defe naa mat na 19 mois. waaw kon nag kooko waxul war na xam ne lu méttee ngi nii. xëy teqale la ak sa doom te xam ni deful waxul ndax yow mi ko jur xam ko. man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay mu fer soo mu jox ma ko. ma yor ko ba tey nii mu toll nii moo tax ñëpp nañu ni man maa yaayam. waaw. kon nag. loolu ku la ni mettiwul rek dalay nax. bëri na ay témoignages yoo xamante ne tamit ñu bëri ci détenu yi dañu ko doon faral di wax surtout góor ñi ba ñu fa yeggee ñii dund nañ fa benn métit boo xamante ne ci ni ñu leen di traité foofu ak yeneen mosu si waxtaan ak yow ci dundin bi foofu. wax dëgg yàlla daal bu dee dëgg rek moo neex yàlla. nee na ma amu fa benn problème. dañuy lekk lu baax ñun sax duñ ko tibbal. xanaa mu toog ba namm benn plat ni namm naa nangam. ndax ku bëgg ceeb bu weex la ak bëgg ci. bu ko namee ñu yóbbul ko mais nee na ma fii amuñu fi problème. am na benn détenu bi foo ma sa wax loo xam ne fen la mu ni ma man. ñu jàpp ma du tax ma fen. mu ni ma fii jàmm lañ fi am. garde yi jàmm la ñu am ak ñoom dañuy kaf ak ñoom di rey ak ñoom. garde yi ñun bu ñu toogee ci mbaar mi di xaar suñu tour dañu fay romb di ñu nuyu ànd ak yar ak teggin. mu ni ma fii amul problème. yow boo fa demoon tey xool détenu yi ñoom ñëpp ku ci ne da nga am yaram ku ci nekk macha allah wax dëgg yàlla sa doom nag ñu jàpp ko du jar tax nga fen wala ngay sos ndax moom ma fa nekk di ko dund nee na ma ñun si suñu jàmm la ñu nekk ñu ak suñu télé di seetaan jigéen ñi dañuy kaf di ree waa koo xam ni kii mënoo kaf ak moom nga kaf ak ñi nga bëgg a kafal waaw man daal musuma fa jàmbat ni am na fa problème. waaw te man fu ma fa demee di xool détenu yi vraiment. ñoom ñëpp macha allah. waaw ginnaaw bi li nga xamante ni conseil constitutionnel jël na ko ci dogal bi nga xamante ne président jëloon na ko ci repousser élection yi gis-gis bi nga ci am yaay lan la. ah xanaa di yaakaar rek ñëpp daal fi mu ne ñu ngi yaakaar ndax li conseil constitutionnel wax. ñun daal ñu ngi yaakaar di ñaan yàlla rek jàmm jëkk jàmm mujj ñëpp si am yaakaar fi mu ne nii. taxawaayu conseil constitutionnel. ñëpp am nañ ci yaakaar. yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar. élection yi ñëw si jàmm jeex si jàmm. ñëpp delluwaat ci seen liggéey. loolu rek la ñuy ñaan yàlla. ami ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ko suñu borom génneewaat waaye lan ngeen jàpp ni ba tey moo tax waruñu bàyyeegum ami ginnaaw biñ ne bàyyi nañ détenu politique yu bëri te mu jiitu fa. tuuma bi ñu teg ci kawam ngeen jàpp moo rëy wala lan moo tax ba tey am mënagul dellu si waat si njaboot gi. xam ñun de vraiment xamuñu ko ndax Bassirou Diomaye Faye moom impôt lañ ko fekk ni commando la man commando ak ci armée laa ko daan dégg. xam nga ni loolu moom doo xam ne vraiment lu tax ñu téye ko wala lu tax bàyyiwuñu ko. ñoom ñoo ko xam vraiment man xaw ma ko. waaw. terroriste nga da nga bëgg a taal réew. vraiment man Sénégal gi de mosuma fi gis ko takkaayu bomb di taal réew waaw dëgg yàlla. ñu ko fa téye nag xaw ma ko lu tax ñu téye ko ñoo ko xam ñoom ñu ko téye. gis-gis bi ñi ni ñu bàyyee fan yi détenu yi xëy rek ña fa def attaque ña fa def 9 mois yooyu rek bàyyi leen waxuñu leen dara xëy na dem leen def leen dara loolu noonu ñu bëri métit lu ko mu doon métit boo xamante ni kenn xamul fan la nekk ndax lim yàqal doomu aadama bi ñu xëy rek nee la defoo dara. waaw lu ko ci mën dara ki lépp doole def la nim la def kay looy def
kenn mënu ci dara de ñii marché ngi marche ñii jooye ngi jooy ñi moom daal ku dee la moo mën a xeexe yaa ngi koy xeexe mais daal man li ma ci xam féeteeg yàlla rek waaw ba keroog yàlla di ko tegg si jàmm mais mënuñ si dara sama yaay daan na wax loo mënul dara danga ciy rafet mais fi mu nekk nii moom ku la niwul metti na dalay nax injustice bi ñuy dund metti na ba fa metti di yam di ko muñ loo yàlla rek di ko ñaan yàlla mu teggi ko si jàmm loolu rek lañu loolu daal la jullit am jaamu yàlla moom soo amee metti dis ko rek nee naa ko fii nga dugg kenn duggalu la fi yàlla moo la fi dugal te sa destin la jiitu na sa judd waa gëmal loolu nag bul gëm ni kenn ma fi dugal gëmal ni lii destin la mënoo ko échappé te nombre de jours yi nga fi war a def lekk bi nga fi war a lekk di nga ko fi def bis bu yàlla ne tey ngay génn kenn mënu si dara di nga génn ma ne ko loolu soo ko gëmee rek da ngay noppalu nangu ni lii nattu la ndogal la yàlla teg ko sa kaw chaque jour nag loolu laa koy wax waaw man noonu laa leen yare lu ñëw nga xam ne yàlla la nga muñ ko waaw ñun tam suñu waajur noonu la ñu yare woon nangu dogal cofeel bi ko yàlla may ci mbir mi Sénégalais yëpp macha allah bëgg ko ba fu ne rek dañu koy waxtaanee parce que nit mënul cee wax ne ami ne ami ne ami mère ami nee naa ko nag Coro Mandela moo la gën a siiwal Coro moom ndeysaan Coro moom dafa naa ni moom moo gën a tax gis nga keroog vendredi fa la yenn ndeysaan moom kay moom kooku ni mu mel ci ami ndeysaan elle est reconnaissante ndeysaan ndax dafa nekkoon ci xat-xat ami jàppale ko dëgg la te moom elle est comme ça nag ami moom dama ko daan wax yow Mère Teresa nga moom loolu moo nekk ne ci xolam mën a dimbali waate ku mu gis nga nekk ci xat-xat mu lay jàppale loolu la bëgg wallaahi suñ koñ bi am nañu fooy dem di ko seeti mais ami bu ma nekkee si nanga moo ma ci génne moo ma lancé ci lii moo ma dimbali ci lii am na ci koo xam ni da yëkk sax 10 000 francs ni dimbali jënd benn kii saako ma nga mbuus ko di ko jaay lu mu bon di nga si am dara am na keneen koo xam ne suñ beneen dëkkandoo boo xam ni daf ko abaloon ba 40 000 ma 30 000 ni ko da ngay dem Petersen di jënd ci daalu chinois yi di jaay moom yooyu daf ko yàgg bëgg daal bu yàgg bëgg dimbali waate waaw loolu moom ñun miin nañ ko si moom taxawaay bi nit ñi am ci ginnaaw naka ngeen ko gisee mobilisation nit ñi moom kenn mënu la ko détiri lu waaye am da ngay jékki-jékki rek ku la yónnee dara ni la maa la ko dimbalee ci paas bi ku jóge fee ñëw yaay Ami Dia ay waay Ami Dia waay ngay gis ñoo xam lañ koy jooyal yow dafa lay jaaxal sax dana naan ñii xamuñu Ami Dia xamaale wuñu ko yërëm ko di ko jooyal am na koo xam dafa laaj sama numéro spécialement pour nu metti lu affaire ami di ma massawu ma nga ba Mauritanie mu ne ma maa laajte sa numéro rek ndax affaire ami daf mën a xarit ñi mel noonu nag mënuñu la ko sax wax ñoon dañ jëfi daal dafa ma mujj dépassé sax wallaahi macha allah yaay booy muy kàddu yu am solo rek ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom di ñaan aussi yéene bi sénégalais am wala li ñu jàppoon ni mama ami génn na yàlla na ko suñu borom gën a gaawal ba mu dellu si waat ci njaboot gi amin ndax njaboot gi soxla nañ ko loolu yaay booy laataa ñuy tëj rek ñu bàyyi la ñu joxe yan kàddu yi ngay tàggatoo askan bi ak lan ngay dénkaat ñi nga xamante ne ñooy sénégalais ak ñi nekk suñu bopp réew xanaa di muñ te di ñaan yàlla rek yàlla bu suñu yaakaar tas yaakaar bi ñu am ci Ousmane Sonko yàlla bu mu tas yàlla na ko yàlla mottali ba Sénégal am jàmm yépp delluwaat si jàmm ñépp am jàmm ñu leen di gërëm di leen sant yéen ñi nga xam ni lu xew ci yéen réew mi yéen a koy tasaare ba nit ñi mën ko xam waaw gindi boobu ngeen di gindi nit ñi yal na leen yàlla jàppale taxaw amin yaay Nabi Moustapha amin jërëjëf maam mi kàddu yu am solo ci jotaay bi nga xamante ne rek seqoon nañu ko ak moom lépp rek ci leeral li nga xamante ni moo xew fan yi ci dëkk bi waaye di kontaan bu baax a baax di leen jox daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf